Fama. Ndeysaan dama Papis général numéro 2 la Abu. waaw ak Bolo. ak Bolo. ñu ngi ci digg géew bi. ndeysaan. waaye Ama bu Yaraax mooy tuus. Ama bu Yaraax mooy tuus. arbitre nag dañoo war a bu grand combat bi di tuus dañoo war a bàyyi gars yi seetaan ko ba pare. surtout loolu. soog indi combat bi. ndax am dëgg na la ñoo xamante ni tuus da leen di dundal. waaw. waaye nag nañ dem ci combat bi. parce Papis que général numéro 2 ak Bolo. parce que lamb amateur bu ne ak li li la fi intéressé indi. li la fi indi. kii tuus kii bëre kii bak. Papis général Bolo. waaw. Papis général ak Bolo. ndeysaan mais booy bi ma woon ginnaaw nii borom njàmb lii. mooy Bolo. mooy Bolo. damaa gis bu def benn action bàyyi séance ma ko doon def buy bëre. mel na ku jël garde wàccee ko. Abu yaay yàgg. Perpa la xam na li may wax bàyyi séance ma doon def loolu. ñu ngi dem tey baaraam. Papis général boo nduroo sa turandoo sa combat dina gaaw. mais Bolo nag moom ab benn joué kat film la. waaw ah yow Abu yaa xam lépp. ñu ngi doorante. Bolo ak Brisine. Bolo Vandam. ndeysaan ñi ngi teewante ñoom ñaar Perpa la ñaari xale yaa ngi noonu. waaw ñoom ñi ngi wut parce que xeex nañu xeex bu gàtt daw jàppante geño waaw. kenn ku ci nekk yaa ngi wut ay pexe yoo mën a jaar. day jeex da lay yéeg da lay yéeg ko de da lay yéeg yëlëb na ko de. waaw waaw. ma ngi koy wër. placage rëcc na fa mu doon dem bëre bi du fa mu jëmoon. dëgg la de. fa mu jëmoon foofu du yoonu bëre bi. dëgg la. ndoxtu la amoon ndoxtu bi rëcc ko waaye ñi ngi continuer di jàppoo gisoo ko. si. fi mu nekk nag. Papis général fi mooy tul foofu dafay kal parce que Perpa ñaar ñi ay bërekat lañ de. non ñii ay bërekat lañ. ay bërekat lañu. parce que ñoom ñi ngi bëre ci kaw mais seeni tànk waaw. ñi ngi ciy bëre. dëgg la léeg-léeg nga gis ay kal ak ay genre caxabal yoo xam ne da nga xam ne ñii ñi ngi am lu ñuy lal. lu ñuy ay ndëgg sërëx mais sànq la mu amoon fa mu waroon a jëm ak prise bi. da koo bàyyi. ok loolu moom moo tax waa ji rëcc mais ba tey ñi ngi téyante. waaw ku nekk sa benn loxo te sa benn loxo. dëgg plaqué na ko. jaaxaan daan na ko. waaw waaw. gis nga la mu amoon sànq. waaw. lii la woon. Papis général mais daf koo def ca ginnaaw. waa ji rëcc. dëgg la. bi yoon da koo def ci biir maanaam kii day liir leçon ñoom ay bërekat lañ. ay bërekat lañ même ki ñu daan. ndaanaan mën naa bëre. ndaanaan la. waaw mën naa dëgg la bëre. Perpa la. jaayam. la bu fi fakis te rapide ndeysaan Perpa la ma jama waaye ñu dem tuus. ñu dem tuus. ndeysaan bër toogal wala dañu ngi xamul lu laal suuf. sama juumul Bolo la Bolo la Bolo la aba mooy takkee ngem te ñu ne yëmbal dëkk la. mais buñ taxawee fii nag yëmbal du daw reporter mais yow bis sama seddoo nga jeex na tak la porte est grandement ouverte pour toi inchallah waaw loolu moom am na loolu am li nga xam ne am na ndax comme li nga xam rek taxawaay bi Ama Dia taxaw si yëmbal yow taxawaay boobu ngay taxaw si yëmbal mais dama bëgg nga zone yëmbal yi mbër yëmbal yi nga teg leen loxo bu baax te yaa ngi ci dama lay sori maanaam nga gën cee maanaam nga gën kaa def quoi mooy loolu xam ne sa liggéey la quoi si nga nekk waaw bëre bi noo bëree tay non ma bëree conseil laa bëree ndax ñëw def ci bu xale waaw yàlla weddi ma santaat bu baax a baax sant nag ndax damay dégg gars yi naan defet mooy defaru si laa defaroo ba léegi te maa ngi ñaan yàlla xeeb doole daal foo jëm foo jëm waaw fu ma jëm moom na ma gars yi samay morom rek kon ñan non man am boole rek man damaa bëgg kuy mobiliser kon lu muy mobiliser dafa xamante damaa indi mbooloo boo xamee gannaaw ko sax indi wuñ ko xool ñu ma indi tey billahi wallahi wa taala samay bolok yi ma jox yëpp ba ñëwaat fii dinaa yéenam bolok
kon nekk ndaw quoi du tam mais gars yi nañ ma jox adversaire ñoom ñu bëre ku ñëw ñu bëre si kàttanu yàlla mbaaxam. d'accord lan ngay wax waa yëm grand combat bi. ah dégg nga da ngay sant gërëm balaa grand combat bi gars yi di gaaw. waaw Famba Dia maa ngi sant Modou Mbaw borom Brésil ak Baylaat ak Poli borom Lansar waa Garabas maa ngi sant bu baax a baax waaw borom Lansar waaw Pape Bey maa ngi sant bu baax a baax sama staff bi yëpp maa ngi leen sant ma sekk maa ngi sant bu baax a baax. ñaanal sama waa écurie yëpp waaw ñam combat ma ak Diop 2 ak Pire 2 sama xarit sama doomu ndey sama lépp waaw waa sant bi yëpp maa ngi leen di nuyu. merci beaucoup di ko jaajëfalaat bu baax a baax. waaye ñu dem Farma Dia